ah boo defee taxqiq da nga fa fekk wax ja mu nekk fa ne wattaaral dootoo ko mën a weddi. léegi ba tey ci fukkeelu point bi ba tey ci minhaj ci ñeenteelu xaaj bi ci page 241 da nga fay fekk muy wax lii may bëgg a wax nii mu ne wa fataawihi min jinsi fatawa Omar wa Ousmane laysa huwa awla bis-sawaabi minhum wala fi aqwalihim min al aqwali al marjuhati akthar mimma fi qawlihi wala kaana sanaa'u nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ridaahu anhu bi a'zam min sanaa'ihi alayhim. li jiitu sax loolu daanaka du jar ma ci sonnati waaye dama wax ci jumla bu mujj Ali ibn Abi Talib tagg yi yonent bi tagg Ali ibn Abi Talib nee na gënu la màgg tagg yi yonent bi tagg yeneen saxaaba yi daanaka dafa mel ne loolu sax booy seet jërul wax parce que saxaaba yi jëruñoo wujjale naan kii la yonent bi gën a tagg ak këlee la gënu la tagg kii moo ëppale kii ëppalewul daaneel ko wujjale boobu moom kenn xamul lu muy tekki. waaw fukkeelu point bi ak benn ba tey ci minhaj la nekk mi ngi ci juróom-ñaareelu xaaj bi mi ngi ci page 199 minhaj Ibnu Taymiya moo ko bind. aywa muy fukkeel beeg benn mu wax ne annahu lam yakun li aliyin fi l islam atharun xasanun illa wa li gayrihi min alsahabati misluhu mu ne Ali ibn Abi Talib amul ci lislaam benn jeexital bu rafet lu dul ne yeneen sahaaba yi am nañ jeexital bu mel noonu loolu moom damay taxaw wax ne amul. Ali ibn Abi Talib am na ay jaloore yoo xam ne moom la ko yàlla jagleel ci sahaaba yi moom moo ko def. mu ne sax wa li baadihim athaarun a'zamu min athaarihi mu ne am na ñenn ci sahaaba yi ñoo xam ne seeni jeexital moo gën a màgg jeexitali Ali ibn Abi Talib. mu ne wa hada maalumun liman arafa sirata sahiha athabita bin naql mu ne lii lu ñu xam la ci képp koo xam ne xam nga siira bu wér. waaw nee na daal am na ci sahaaba yi ñoo xam ne seeni jeexital moo gën a màgg jeexitali Ali ibn Abi Talib. loolu doom du dëgg moom buñ demee ci fukkeelu point bi ak ñaar ci minhaj bi ba tey ñeenteelu xaaj bi ci page 371 mu wax ni jule nga aywa mu wax ni ka qawlihi ci ñeenteelu xaaj bi laa wax ci page 371 mu wax ne ka qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Ali radiyallahu anhu la utiyanna raayata rajulan yuhibbu allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu allahu wa rasulahu wa qawlihi innahu la ahdu nabi al-ummi ila annahu la yuhibbuni illa mu'minun wa la yabghuduni munafiq wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam amma tarda an takuna minni bi manzilati haruna min musa illa annahu la nabiyya ba'di fa hadhihi al umur laysat min khasa'is ali lakin min fadailihi wa manaqibihi allati tu'rafu biha fadilatuhu واشتهر رواية أهل السنة لها ليدفعوا بها قدح من قدح في علي وجعله كافرا أو ظالما من الخوارج وغيرهم. wax bi déglu leen ko bu baax te teewlu ko dafa wax ne li yonent bi wax ci Aliyun keroog ba ñuy waaj a def fatxu Xaybar mu ne raaya bi dama koy jox ku sopp yàlla yonantaam yàlla ak yonantaam sopp ko. li Aliyun wax ne yonent bi moo ko wax ne kenn du ko bëgg moom Ali lu dul ab jullit lay doon ab muumin aji gëm waaye kenn du ko bañ lu dul ab naafiq lay doon maanaam ku ko bañ rek ab naafiq nga waaw moo tax waa ji gaa yi àtte ko def comme naafiq ak li ko yonent bi wax ne xanaa bëggoo nga ne comme ni Haaruna nekkoon ci Muusa wala nag ab yonent du am sama gannaaw mu ne wax yi yëpp du ay jagle Ali waaye ay ngëneelam la mu ne du ay jagle Ali waaye ngëneelam la mu ne siiw na ci
ci sunna waa ci ñiy soloo sunna di ngir ñu mën a maanaam dañ koo indi ngir mën a défendre Ali ci ñi koy def ñi koy takfir ñuy wax ne Ali yéeféer la wala Ali ab tooñkat la ci xawaari ji nee na loolu moo tax xam nga dafa mel ne kon lii dañ koy nettali noonu ngir bañ ko wax Ali yéeféer la Ali kenn waxul yéeféer la xawaari ji mësuñoo wax yéeféer la c'est bëggoon a tudd turu Ali tudd baatu yéeféer donc waaye Ali xawaari ji waxuñu ne ay yéeféer lañ waxuñu ne Ali yéeféer la waaw waxul loolu léegi kon bëgg naa tudd Ali tudd ak kéeféer dendale leen tudd Ali tudd tooñ dendale leen pour que maanaam dafa am uslub zaki bu muy jëfandikoo boo xam ne buy saaga dafay saaga min wara i sitr loolu lay def ñu ñëw ci fukkeelu point bi ak ñett mu wax ne wa kathir waqa'i allati sabata biha al islam lam yakun li sayhihi fiha tasir lii ba tey ci minhaj la nekk mi ngi ci 8e bi nekk ci page 90 mu ne lu bari ci waqa'i yi ci xare yi lu ci bari ci xare yi nga xam ne ci l'islam dëgëre mu ne lam yakun fiha tasir mu ne jaasi àll yi amu ca jeexital astaghfirullah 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 te Ali ibn Abi Talib keroog xare Badar ñett ñi njëkk a génn ci yéeféer yi pour def mubaaraza ñett ñi njëkk a génn ci jullit ñi pour def mubaaraza ci jullit ñi ka imam Ali la kenn ka Hamza la ñoom ñoo jàmmaarloo ñetti yéeféer yooyu Hamzatu rey ki mu jàkkaar lool Ali rey ki mu jàmmaar lool ñaari jullit bi ci des ak yéeféer bi ci des ñoom ñaar kenn ku nekk gaañ moroomam Ali ak Hamzatu gaaw njëkkante rey yéeféer boobu léegi kon jullit ñi am benn néew yéeféer yi am ñetti néew loolu ni mu leere maanaam bu doon Ali bu doon loolu dong la def ci lislaam sax loolu doy na sëkk jaloore loolu doy na sëkk ak jeexital ci lislaam kon su waxee ne Ali ibn Abi Talib amul benn jaaseem amul jeexital ci xare yi nga xam ne la lislaam amee doole loolu moom dañuy wax du dëgg mi ngi ko waxee ci minhaj ci page 90 ci 8e bi waaw waaye ba tey des na mu ne bis yi nga xam ne mu ne muy misaal bis yi nga xam ne ci la lislaam dëgëre waaye jaasi Ali amu ci jeexital mu ne ka yow mi Badar comme bisu Badr astaghfirullah dégg ngeen li ma nettali léegi ci Badr ne mubaaraza bi moom moo njëkk a génn waaw moom amul keneen ku génn ci saxaaba yi ñett ñooñu rek ñoo génnoon ci mubaaraza bi waaw mu ne ka yawmi badrin kaana sayfan min suyufin kasira waaw mu ne jaasi Ali benn jaasi yu bari mu ne wal xurubil kibaar allati kaana fiha huwa al amir salaasatun yawma al jamal wa sifin wa nahrawaan dégg nga mu ne xare yu mag yi nga xam ne moom amir la ca nee na ñett la nee na mooy yawmul jamal ak Siffin ak Nahrawaan xam nga yi mu bëgg a wax foofu moo tax uslub zaki bi du ngeen ku teewluwul doo ko comprendre xam nga su ne Ali ñetti xare la mas a jiite ci xare yu mag yi daal tudd ñetti xare yoo xam ne ci ay jullit la doxoon ci diggante ay jullit la doxoon c'est-à-dire kon dafa mel ne kon li mu bëgg a wax mooy mësul a jiite ab xare bu mag pour jàmmaarloog yéeféer yi waaye fu mu mas a jiitee xare bu mag rek ay jullit ne moom la jàmmaarlool moo tax uslub boobu ñun comprendre nañ ko bu baax a baax waaw uslub bi muy waxee noonu pour def xad comprendre nañ ko bu baax a baax mu ne wa fil jamali wa nahrawaan kaana mansuuran waaw fa inna jaysahu kaana ad'aaf al muqaatilin mu ne bu dee ci nahrawaan ak maarakatul jamal nee na moo gañe moom Ali moo gañe ndax lan mu ne ndax soldaaram sa ñaarte woon nañ maanaam ful nañu woon yeneen ñiñ doon xeexal ay yoon wa maa hada lam yastazhir ala al muqatilina lahu bal ma zaalu maanaam li mu bëgg a wax mooy amoon na mbooloo waxul na ñoo gañe nii comme ñoo gañe xare bi maanaam dafa bëgg wax ne ci xare yooyu moom Ali ibn Abi Talib moo waroon a gañe daal ndax ay soldat am ful na yeneen soldat yi ay yoon mu ne waaye ak loolu yëpp lam yastazhir ala al muqatilin nee na gañewul ñi mu doon xeexal bal
bal ma zaalu mustazhirina alayhi ñoom dañu ñu di ko gañe ila an istahada ila karamatillahi wa ridwanihi ba ni mu shahide dem ca teraanga yàlla ja ak ngërëmam la daanaka jëratul woon mu ci indiwaale loolu mu ne wa amruhu yad'uf wa amrul muqatilina lahu yaqwa mu ne ay am mbiram di gën a néew doole mbiru ñuy xeex ak moom di gën a am doole waaw loolu du tàgg ci ñi doon xeex ak moom waaye du xas ci Ali ibn Abi Talib fukkeel bi ak ñeent ba tey ci minhaj la ci juróom-ñetteelu xaaj bi ci page 235 mu wax ne wa hakada musaharatu Usman lahu lam yazal fiha hamidan mu wax ne goronte gi dox ci diggante Usman ak yonent bi nee na mosul dañ di lu baax di lu ñu sant mu ne lam yaqa minhu ma yu'tabu alayhi fiha hatta qaal law kaana indana thalitha la zawajnaha Usman mu ne Usman dara bàyyi koowul ci moom luñ koy yedde ba yonent bi ne su ma amoon beneen doom bu jigéen nee na ma may ko ndax may na ko ñaari doomam yu jigéen ñu faatu mu yonent bi ne su ma amoon keneen may ko kon lu ñaaw amul diggante Ali ibnu ci diggante ngoro gi am ci diggante dox ci diggante ngoronte gi dox ci diggante Usman ak yonent bi loolu ñun werante wuñ ko koy ñun kenn duñu ko wax waaye lam ca teg mooy wa hada yadullu ala anna musaharatahu linnabi sallallahu alayhi wa sallam akmal min musaharati aliyin lahu mu wax ne lii day tegtale ne ngoronte gi dox ci diggante Seydina Ali ci diggante Usman ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën a mat fuuf ngoronte gi dox ci diggante Seydina Ali ak yonent bi astaghfirullah léegi lan moo ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki mu gën a sopp ci ay doomam la may Ali ibn Abi Talib te Ali ibn Abi Talib lenn lu ñaaw bawowul ci moom dem ci Sayyidatuna Fatima lenn lu ñaaw bawowul moom dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toppatoo Sayyidatuna Fatima taxawu ko ba Sayyidatuna Fatimatu faatu moom dara ñawul naka lay taxawee ci fii naan Usman moo gën a matle ak ngoro gi dox ci diggante Usman ak yonent bi moo gën a mat gi dox ci diggante Aliyun ak yonent bi gaa yi laaj leen loolu wahabi yu ne Ibnu Taymiya teg te bu ñu leen laajee fu mu nekk ngeen ne leen mi ngi ci minhaj ci juróom-ñetteelu xaaj bi ci page ngeen ne leen mi ngi nekk ci juróom-ñetteelu xaaj bi ci page 2 waaw ba léegi maa ngi ci minhaj mi ngi ci 8e bi li may wax nii mooy fukkeelu point bi ak juróom 8e bi ci page 76 quluhu innahu kaana ashja'a an-nas fa hada kadhib bal kaana ashja'a an-nas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne li waa ji wax ne Ali moo gënoon a jàmbaar ci nit ñi mu ne loolu ay fen la mu ne ki gënoon a jàmbaar ci nit ñi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa xam nga kalimatu xaqin urida biha al-batil la kalimatu xaqin urida biha al-batil ku ne xam ne yonent bi mooy ashja'un naas waaye waa ji bi muy wax ne Ali mooy ashja'un naas ku ne xam ne seetee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw seetee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax règle boo gis am na exception yonent bi tax di ko wax muy wax waaye ñi ci des moo taxoon muy wax dafa mel ne rek li yàlla di wax ne dafa mel li yàlla wax ne qaala lahum an-naas inna an-naasa lakum faxshawhum waaw ñi nga xam ne dañ ne leen qaala lahum an-naas nit ñi dañu ne leen ne inna an-naasa jama'u lakum aka kat jama'u lakum naasa jooju ndax ci seen biir la nekk ñi nga xam ne complot nañ yeneen i nit ndax ñooñu yonent bi ci seen biir lañ la bokk kon nag wax ju nekk da nga koy firee na mu tëddee